VSD aujourd'hui vendredi ñu am mbégte jën ak yéen ginnaaw bañ leen nuyoo ba noppi am mbégte toog fii ci seen programme Sénégal VSD xam ngeen ni nag mbégte la ñu am lundi ba jeudi di leen gunge dans 13 minutes de vérité mais également beneen mbégte di leen gunge ci week-end bi dans Sénégal VSD tey nag ñu am mbégte di fi recevoir ñaar ci suñu ay gan kenn gi sax du suñu gan moom ci kër gi la bokk daanaka muy le grand chroniqueur Pape Moussa Sow dinañu ñëw ak moom mu nuyoo ak yéen laata loolu également ñu présenté leen suñu beneen invité di Oumar Ndoye di coordonnateur plateforme des cadres républicains de Pikine membre de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Oumar maa ngi am mbégte jën ak yow di la nuyu te di la bàyyi nga nuyoo. jërëjëf Penda vraiment am mbégte encore teewaat fii si seen émission yi. di nuyu aussi suñu co-débatteur Pape Moussa. di am yaakaar ni vraiment ce sera un débat bu am solo bu neex. lépp nekk si intérêt wu Sénégal. dégg ngeen ne Sénégal c'est du yoon. non loolu moom si yéen la rek yéen a ma invité wul. déet bu wax loolu donc voilà Pape Moussa yow it ñu am mbégte jën ak yow moom nee naa la yow moom doo sama gan. waaw jërëjëf soxna Penda Badji mu sell mi. maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu monsieur Oumar Ndoye. di nuyu Sénégal yëpp yi nga xamante ne ñu ngi seetaan ci réew mi ak ci bitim réew di wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah fii nag moom mooy Sénégal set. waaw jotaayu Penda Badji. waaw xale yi nee nañ foofu la bagage yi di tàngee mais comme d'habitude yow moom da ngay topp kaa. donc ñu topp kaa yi rek ànd ak yow ci actualité. ci actualité donc Pape Moussa ci actualité boobu noonu lay ñëwee ak yow mais laataa ñu ñëw sur l'affaire Pape Ndiaye Wolf qui intéresse nga indi ci ay leeral l'affaire Sidi Ahmed Mbaye également qui intéresse nga indi ci ay leeral dinañu ñëw ci kanam tuuti tamit ci Sonko ak it communiqué bi nga xamante ni ba woon ci Medina Baye bi nga xamante ni dañ ko tere mu ñëw julli si foofu tey aljuma ma bëgg nañu ubbee suñu waxtaan ak li nga xamante ni moo di tournée économique bi nga xamante ni président Macky Sall mu ngi koy amal rawatina foofu ci Sédhiou alors Oumar sa njiital parti également di le président de tous les Sénégalais gis nañ teewaayam ci Sédhiou gis nañ mobilisation bi nga xamante ni réussir nañ ko mais également gis nañ digg yi nga xamante ni def na ko plus de 400 milliards bi nga xamante ni wax nañ ko débloquer ngir mun a relancer l'économie à Sédhiou. waaw loolu moom vraiment je pense que ni état ku ko xam-xam ne gouvernance de proximité lay def parce que bu ñu doon wax un gouvernement de combat ñëpp ngi doon xaar ne ay gouvernement bu jug di xeex opposition yaa naa xeex gouvernement tey mooy fexe nekk si préoccupation askan bi. te son excellence président Macky Sall je pense que ni si loolu la nekk mooy conseil des ministres décentralisé muy def fépp fu mu dem day saytu d'abord li nga xam te jot nañ ko faa def te bu fekkee kaaw Seydou bii ñuy wax macha allah yaakaar naa ne tey en 2015 bu ñuy def conseil des ministres décentralisé bi foofu noonu y avait 200 milliards yu ñu prévoir si programme triennal bi d'investissement prioritaire et finalement yaakaar naa ne sax dépassé nañ 200 milliards yooyu ñoo ngi si à 287 milliards te am nañ infrastructure yu bëri ñu si réalisé président bi xam sax moom moo ko inauguré boppam foofu. lu mel ni tey hôpital bi ñu tuddee Amadou Tidiane Ba ak pont de Marsassoum bi ñu tuddee Fama Ibrahima Sagna ak benn centrale électrique bu tudd Tanaf donc y a beaucoup d'activités yoo xam tey ak réalisation ak infrastructure sociaux de base yoo xam tey def nañ ko foofu noonu à Sédhiou te xool Sédhiou xam ne c'était une région enclavée maintenant premier processus bi moo nekkoon désenclaver la région de Sédhiou et je pense que ne tey son excellence président Macky Sall am na si mbégte Sénégalais yëpp sax yuy dem di voyager dans le sud kuy voyager léegi amatoo benn jafe-jafe pour dem à Sédhiou soo ko jaaree si yoonu Gambie bi muy pont Sénégambie bi je pense doon benn jafe-jafe parce que léegi bac ba nekkatu fa soo ko jaaree tamit feneen comme ni ñu désenclavé yeneen département yi muy Goudomp muy Bounkiling yëpp ak ay infrastructure muy ay route ay infrastructure de base muy ay collège ay lycée ay centre de formation professionnelle ak si wàllum accompagnement des femmes et des jeunes je pense que ni loolu tey lu am solo la. leneen li nag mooy li nga wax léegi muy si beneen programme bi nga xam te moom la ñu war a démarrer. 2023 2025. programme boobu yaakaar naa ñu wax 400 milliards. te mu nekk un programme régional d'investissement prioritaire. donc si programme boobu noonu aussi tamit soo xoolee beaucoup d'infrastructures yoo xam tey président Macky Sall wax na ko ne c'est pour le décollage économique de la région parce que dëkk soo ko ubbee ba pare moom ay opportunité li nga war a def mooy fexe créer les conditions pour que activité économique mën a dox. donc yaakaar naa tey si programme boobu noonu tey am na ay ponts yu ñu war a defaat muy pont de Tomento bu ñu war a tuddee le professeur Balla Moussa Daffé am na tamit yeneen infrastructures yu ñu prévoir foofu ay centre de formation professionnelle ba pare tamit accompagner l'économie. d'accord lu jëm oui vas-y. voilà li jëm si wàllum agriculture ñu xool région bi lan mooy ses potentialités ñu accompagner ko ñu xool tamit li nga xam te mooy agropole sud boobu ñuy wax ñu xool tamit Sédhiou nan la si war a mën a contribuer dans le cadre de l'industrialisation. donc d'accord mais ndax relancer l'économie à Sédhiou président yéexu ko
yéexu ko sumb parce que tamit dégg nañ ko ci waxam mu ñëwaat ci li nga xamante ne amoon na ci local ak législative yi comme c'était peut-être une façon pour moom pour mu mun a rattraper peut-être rectifier le tir parce que peut-être zone la bu nga xamante ni gis na jafe-jafe yu mu ci am ci élection yi mu jóge mu bëgg ko reconquérir def ay diggé dem fa gis nañ ko tamit ci otom distribuer ay xaalis lu ni mel lépp tey jii lu muy lan lañ ci war a mën a jàng. man li may jàpp daal si tournée économique bi mooy li ma la wax léegi mooy def nañ un conseil présidentiel boo xam ne tey li ko taxoon jóg mooy évaluer de 2015 à 2022 li nga xam tey namoon nañ ko def foofu te lañ fa namoon def nañ ko fa. maintenant la si deuxième phase comme la ko waxee tey dëkk bi dafa nekkoon dëkk bu tëju Sédhiou c'est une région boo xam tey dafa tëju woon amoon beaucoup de difficultés pour que nga mën fa dem à Sédhiou wala nga mën fa def ay activités économiques donc soo demee tey ba désenclaver la région donc la deuxième phase muy le décollage économique loolu yaakaar naa dafa nekk la suite normale des choses maintenant yeneen détails yi ñu dugg yëpp rencontrer les responsables c'est normal c'est le président de la République mais c'est le président de Benno Bokk Yaakaar de la coalition Benno Bokk Yaakaar mënu dugg biir Sédhiou tamit te du gis ay responsables am su leen rencontrer tamit en tant que responsable politique am na sañ-sañu ñaax leen ne leen na ngeen gën a góorgóorlu liggéey bi ma fi def kat yaakaar naa ne moo ngi ne tege léegi li si des nag mooy yéen ngeen am ak proximité population bi gën a jege askan bi fexe tey xamal leen li may nekk di liggéey askan bi pour que loolu noonu tey ñoom ñëpp ñu mën see gis seen bopp. loolu la rek c'est normal. Parce qu'on a perdu la région ou bien le département de Sédhiou au dernier législatif mais au local on a gagné les 14 collectivités territoriales donc soo gagné ay collectivités territoriales même pas 6 mois nga perte loolu jàngat la si politique jàngat boobu la leen président Macky Sall defal na leen gën leen am taxawaay si région bi. D'accord. Donc noonu lañ koy analyser en fait. D'accord alors Pape Moussa yow également même question ban analyse nga am tey jii tournée économique président déjà yow loo ko jàppee tournée économique wala meeting déguisé. Oui, il y a tout dedans. Am na l'aspect économique parce que il inaugure des réalisations yoo xamante ne je pense que ni ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci zone yooyu noonu yëpp mu jaar mën nañ cee gis seen bopp ci réalisation parce que kenn mënul ne pont Marsassoum par exemple amul njëriñ. Personne ne peut dire ça ñi nga xamante ne ñoom ñooy les usagers là-bas xam nañ ban impact la am ci désenclaver yenn zone parce que zone sud loolu moom moo mosoo doon problème bi. da nga fay dem tu penses que ni génn nga réew mi parce que effectivement da ngay jàll ci beneen réew pour mën fa yegg alors avec la Transgambienne di nga xam ne man bi ma fa jógee ci zone boobu noonu yàggul je sais que vraiment am na bu baax a baax impact économique socio-culturel ci réew mi donc kon l'aspect économique kenn mënu ko fa dindi il y a aussi les domaines agricoles de Itato wala CFA yooyu nekk ci zone yooyu noonu yëpp donc je pense à mon humble avis que ni président Macky Sall am na nag politique loolu moom foog naa ne Ndoye du ko fi weddi parce que xoolal lu gum fi mu jaar bi mu ne conseil des ministres décentralisé Tambacounda presque la mouvance présidentielle dafa am une victoire à l'arraché au niveau communal peut-être que ci biir département bi les autres communes Nettoblou Niani Tukulër ay Koussanar par le génie politique du DG Mamadou Kassé moom moo tax yeneen aspect wu département yi ñëw en appoint pour mën a gagner le département donc foofu noonu c'était une zone un peu bu ko doon xaw a rëcc mais après Thiès mburoog soow bi li muy munti ñàkk Gloria am Gloria dis donc malgré cette mobilisation là ils ont perdu lamentablement. mais ndax mobilisation bi nga xamante ni réussir nañ ko. oui ci mobilisation ci Sédhiou également. non ils n'ont rien réussi. warul nekk message peut-être ci opposition bi. non c'est un message pour lui-même et pour eux-mêmes parce que boo xoolee la région de Sédhiou toute la région daf ko perte le département de Sédhiou. Yewwi Askan Wi le département de Goudomp Yewwi Askan Wi le département de Bounkiling Wallu donc Benno Bokk Yaakaar naa gagné fenn ci. moo tax sànq ma ne ko ndax tournée bi nekkul dafa dem pour reconquérir. non yenn saa da ngay nax sa bopp dafay baax. di zone yi mu perte. xam naa li koy waral parce que il dépense des millions pour réussir ces raz de marée là loolu noonu nag pour man message la boo xamante ne président Macky Sall mu ngi koy envoyé réew mi mais aussi la communauté internationale parce que man gëmuma ne man moom candidat la. man gëmuma loolu. Je ne pense pas qu'il est candidat mais supposons par exemple tey mu dem 14 régions yëpp ñu accueillir ko avec benn marée humaine bu doy waar mbooloo bi affaire yooyu ñëpp di tàccu nangam ñii di ko organiser ay meeting d'investiture ce qui n'a jamais existé ci histoire APR meeting d'investiture waa Pikine jóge fële organiser meeting ça ne se passe pas comme ça les investitures ameewul woon ni 2019 ameewul woon ni 2012 fii ci Jàmmalaay donc
loolu noonu nga xamante ne moom mu ngi leen koy defloo parce que man gëm naa ne c'est le président Macky Sall lui-même moom moo leen koy defloo moom moo leen di encourager naan porter leen candidature léegi imaginez nag ñu ne une très forte majorité demandé nañ son élection demandé nañ sa candidature moom mu bañ da damay respecter constitution parce que moom moo ko wax constitution moo ko wax moo ko bind wax koo waxati ko dugg fu nekk wax ne moom du candidat léegi mu ne man damay respecter constitution bi je pense que ni foofu noonu amul lenn luy nekk barrage pour président Macky Sall nekk le secrétaire général des Nations Unies par exemple parce que en réalité ñi nga xamante ne les grands noms de l'histoire politique du monde lan lañ leen di gën a gagner mooy moment bi nga xamante ne pare nañ yem bëgg waratuñ doon candidat seen askan ci lañ leen gën a bëgg mais malgré loolu noonu yëpp danoo bàyyi. mais ndax programme yi mu teg nii pour Sédhiou jàpp nga ni waa Sédhiou. mun nañ ci am satisfaction ba ca ba. mais tey bu ñu dëgmalee ay présidentielles mais Macky Sall tey su bokkulee benn bokk yaakaar bu ñu sampee seen candidat ñu mën koo valider. non ils ont déjà perdu Sédhiou ça moom c'est clair. waaw dama ni mun nañ ko mais. non d'ici défi mun na changer. ça ne peut pas 2024 mënul changer parce que en fait zone yooyu noonu. Il faut comprendre que c'est le leadership de Ousmane Sonko qui fait ravage foofu noonu loolu kenn mënu ko dindi. mobilisation wanewul loolu Pa Moussa. kan mooy député Goudomp tu ne le connais pas kan mooy député Sédhiou xamoo ko demal ci liste nationale Yewwi Askan Wi xamoo fa kenn ñoom li ñu mën a gagner ci législative yëpp loolu c'est le leadership de Ousmane Sonko loolu c'est-à-dire ce sont des faits kenn mënu ko dindi. léegi mobilisation foo koy def. li ñu mobilisé nii yëpp bu génneel milliard seet ndax yow doo mobiliser. mais est-ce que du lu ni non Pa Moussa soxna Penda ma ne. est-ce que du lu ni mel day wane nii rek président sax na ba tey seen xol. bu ñu la joxee millions yi ñu leen jox yow Penda Badji donte tu n'as aucune base à Tambacounda tu peux mobiliser. d'accord loolu moom mooy la réalité. Oumar dégg nga li Pa Moussa wax nee na ñoom c'est-à-dire ñoom à chaque fois ñu bëri tamit seen gis-gis loolu la ba pare président ñoo xam nga maa ngi lay wax sànq ni la vidéo bi ñu gis muy distribuer xaalis c'est-à-dire ay vidéo insolite yu nga xamante ni dafa am ñu nga xam lu ni mel day dëggal seen gis-gis que ni saa yu leen réussir mobilisation c'est parce que da ngeen distribuer ay koppar. déjà dama lay corriger si 2 points muy concernant le conseil départemental de Bounkiling il est benn Benno Bokk Yaakaar moom mooy directeur général poste. non doucement. defal naa législative laa wax. non yow je parle yow ne gañewuñu fenn laa wax. donc soo nee gañewuñu fenn législative gañewoo fenn ci région de Sédhiou. waaw moom laa lay defal naa ko rek ma ñëw. li ma wax daal donc le conseil départemental de. déet waxuma conseil départemental waaw xaaral ma yeggali rek ma yeggali sans bu yow daguma la il faut souffrir aussi quand même. ah déet je ne vais pas souffrir d'entendre des informations de mes propos quand même. def ay digression dugg si loxo nga bokk si débat bi. ñu bàyyi la nga wax li la neex. Benno Bokk Yaakaar a perdu toute la commune loolu laa wax. dama lay bàyyi ñun si ñu expliquer parce que du benn feere ngay jël expliquer li ma wax. dama ne la le conseil départemental de Bounkiling ak bu Sédhiou soo xoolee tey ils sont dans la coalition. yow yaa ngi ci élection locale. xaaral meegali. donc soo nee perte nañ fépp rek da nga def. déedéet législative laa wax. perte nga fépp léegi man du ma dugg si détails yu fan lañ gagné xam nga li may gën a jàpp. législative gagné wu li may gën a jàpp si li nga may expliqué léegi li nga ma wax léegi. man leen laa si wax. tournée économique la président am na sañ-sañu en tant que président de la République dem defi tournée économique loolu ñëpp nangul nañ ko te yaa ko wax léegi y a de fortes réalisations tey def nga à Sédhiou. te yaa wax léegi récemment voyagé nga dem nga foofu gis nga li nga fa def en termes d'opportunité tey ku mu neex tey dem investir à Sédhiou loolu dafa nekk ay fait loolu si benn la. deuxième chose malgré li nga fa def yëpp mënu leen fexe ba. xam nga tey élection locale nii dañuy jaawal élection locale. législative présidentielle contexte yi bokkul maanaam ñu koy wuti ji bokkuñu nit ki mënoo ñàkk dëkk si dëkk nga toog ba élection locale nga ñëw ni da ngaa bëgg a jiite dëkk bi loolu c'est impossible soo ko defee doo gagner dara parce que balaa ngay ñëw naan da ngay jiite nit ñi day fekk d'abord nga am loo fa ji donc local ak législative bokkul te ñun aussi am nañ benn loo xam tamit dal nañ ci diggante bi ba si législative yi on avait des listes parallèles partout au niveau national ñoo xam tey dañoo créer seen liste pour demal seen bopp législative am ñoo xam tey même si woowaat nañ leen pour ñëw dans les rangs mais malheureusement tey ñoon la mayonnaise n'a pas pris donc nit ñi ñëw nañ mais ñëwuñu donc y avait tout le temps ces frustrations donc loolu tax tey ces guéguerres entre nous en interne moom moo tax tey ñu perte lu bari dans cette région et puis éventuellement la basse Casamance man li ma la si mën a wax te mën ko wax mooy cette forte mobilisation man leen laa koy analyser mooy population bi ñoo génn parce que dañoo kontaan seen président si ay réalisation lu mu def man gëm naa ni tey ñii gis fii ni tey ñu jàkkaarloog ñoom ñiy seetaan gëm naa ni ñooñu am na loo xam tey gëm nañ ko tey si président Macky Sall defal na leen ko tey yaa depuis 1960 ba tey gis ñu ko fa muy côté électrification rurale muy côté infrastructure sociaux de base yeeg lépp tey ñoom ñoo ngi gis seen bopp donc côté désenclavement bi aussi tamit loolu tamit lu am solo parce que dëkk su tëjoo du am dara kenn du fa investir kenn du fa def dara donc yooyu c'est des faits. kon gëm nga ni d'après li ngeen fa def ni résultat yi mun na maintenant changer li mu def après toog ak ay responsable waxtaan ak ñoom ñaaxaar leen ne leen jóg leen ngeen liggéey li ma liggéey moo ngi nii
mais yéen tamit fexe leen gën a jege askan bi xam lan mooy seen préoccupation loolu tamit en tant que leader politique am na sañ-sañ boobu donc li ñuy bañ kay mooy ñu ne c'est le président de la République amul droit def politique amul droit ñaax ay nitam alors que tey ñeneen ñoo ngi nekk def seen i politique ñoo ngi nekk di dérouler moom amul sañ-sañu waxal ay nitam mais c'est un président de parti c'est un président de coalition de la coalition. président bi waaj a jeexal kay est-ce que jar na mu wax ak nit. non moo ngi waaj a jeexal loolu ñoo ngi waaj a jeexaluñu loolu tollaguñ foofu xam nga fu ñu toll tey mooy nous avons un mandat de quinquennat ñoo ngi déroulé bés bu ñu toll tey si tànn suñu candidat dañu ko tànn maintenant nag émanation des populations et des responsables ñuy def seen investiture ni ñu kii lañ bëgg mu nekk suñu candidat loolu ku ne am nga sañ-sañ loolu sañ-sañ la yow ni nga amee Pape Moussa sañ-sañ ne ma kii mooy sama candidat man noonu laa amee sañ-sañ ne kii laa bëgg mu nekk sama candidat. mais Pape Moussa nee na investiture yi ngeen def dans l'histoire politique du Sénégal non déggoo ma li ma expliqué responsable yi laa la wax da ngeen jàq ba tey non responsable yi des localités ñoom ñoo jóg organisé wu ne ñun kii lañ bëgg mu nekk suñu candidat loolu am nañ sañ-sañ loolu kenn mu leen ko bañal parce que ku ne am nga sa droit d'opinion quand même mais doonam nit ki li mu xalaat waru ko xalaat wala nit ki lu mu bëgg waru ko bëgg nous sommes dans un pays de liberté donc ku nekk am nga sa sañ-sañu xalaat li ngay xalaat am bëgg li ngay bëgg. d'accord maintenant nag yow waroo ko interpréter que waru ko def wala war na ko def. d'accord mais c'est sa liberté. mais Ndoye man sama laaj mooy ci yéen seen bëgg-bëgg ba tey fan ngeen def ay kàddoom moom yi mu waxoon ni tey ji ñaari mandat lay def pare na ci. kàddu yooyu fan ngeen ko xam nga tey en 2012 avant muy fallu 2011 jëloon na fi engagement politique ne bés bu ñu falee dinaa wàññi sa mandat yóbbu ko 5 ans. waaw. mais malheureusement avec la constitution c'était impossible. waaw. La loi n'est pas rétroactive. mënu ko woon def sañ-sañam constitution moo nekk ci kaw donc nit mu nga am bëgg-bëgg wala mu ne man lii laa bëgg a def mais sa sañ-sañu constitution mënoo ko weesu mënoo ko dépasser donc en 2012 loolu rek preuve la bi mu ñëwee toog bind na constitution laaj na ñu ko li nga bëgg mënul nekk donc loolu déjà rek benn fait la ngi noonu deuxième fait bi tamit mooy bi ñu demee te en 2016 def réforme constitutionnelle tey yóbbu mandat bi à 5 ans tey def na benn mandat de 5 ans maintenant interprétation juridique la constitutionnaliste yeeg juriste ku nekk yaa ngi wax ñii nee am na sañ-sañ def ko ñii ne am sañ-sañ def ko mais kii war a décider muy le conseil constitutionnel mais nañu bàyyi conseil constitutionnel décider. Pape Moussa war na def wala warta def sax xam-xam màcc na ci wàllu yoon. waaw bon xam nga soxna Penda boo déggee parfois ñenn ñi di wax sax pour essayer de légitimer cette troisième candidature da ngay lire gêne ci seen kanam c'est normal parce que c'est le président moom moo taxaw ne nañ bàyyi caaxaan moom 2024 moo mujjee ci mandaawam mu jël xalimaam bind livre Sénégal au cœur muy ñaan Sénégalais yi second et dernier mandat maître El Hadji Oumar Youm wax ko professeur Ismaïla Madior Fall répété ko 3 fois tous les juristes et militants ci APR pour ñu voter woon référendum bi waxoon nañ ñoom ñëpp que ni Macky Sall mënul présenter. mais boobu la Ismaïla lañ fi déggaat tamit mu ne Macky Sall mooy seen candidat. moo tax ma ne buñ koy wax sax da ngay lire gêne ci seen kanam parce que le professeur Ismaïla Madior Fall mon professeur parce que man moo ma jàngal droit constitutionnel à l'université Cheikh Anta Diop dafa ne texte bi amul benn interprétation bu ci mën a nekk Macky Sall mënul bokk mu dem ba ci biir mu ne léegi nekkatul droit mooy tranché candidature politique mooy tranché ndax bu ne boo leen utee 2 millions de cartes Macky Sall mën na présenté wu ça veut dire que ni lii valider candidature ce n'est plus la constitution mais. Ismaïla Madior Fall moo ko wax. oui à Rufisque. ah man j'étais pas au courant loolu yëguma ko. man yëg naa ko li xew sa parti day koy yëg. jërëjëf bu leen lu xew sa parti parce que en fait vous avancez des propos yoon parfois man je me dis que yooyu propos fan ngeen ko jëlee parce que officiellement man je n'ai vu nulle part Ismaïla Madior Fall waxee en tant que juriste naan soo leen dajalee 2 millions de cartes am ngeen sañ-sañ yu nekk déclarer seen candidature loolu amul benn loolu sax yoon waxu ko moom en tant que juriste yi wax loolu ça pose un problème. voilà merci donc loolu je pense que ni tey loolu c'est pas des propos yoo xam jàpp naa ne tey moom moo ko wax parce que en tant que juriste yaa ne moo la jàngal nekk sa professeur constitutionnaliste donc boo mun tey mu naan soo leen dajalee 2 millions de parrainage wala 2 millions de quoi que ce soit mën ngeen tey jël am candidature président Macky Sall loolu c'est pas juridique. merci beaucoup faisons un débat juridique peut-être côté boobu noonu. merci beaucoup au moins là yaa ngi may conforté ne loolu ku ko wax tegu ko ci droit c'est pas juridique ni nga ko waxee Ismaïla Madior Fall à l'occasion bi ñuy jaay carte loolu vidéo yooyu mu ngi circulé ci internet bi yëpp xëy na moom nag xamul li xew ci parti bi mais à Rufisque ñuy def cérémonie lancement vente carte yi Ismaïla Madior Fall moom moo ko waxal boppam ma ne ko professeur man sama job boobu ma ne ko léegi professeur ay carte mooy valider candidature mu ne ma on est en politique loolu boo duggee ci YouTube fépp fekk ko mu ngi ci TikTok bi mu ngi fépp foog naa ne nag yow foog nga def mise à jour quoi mais loolu moom ci boppam nangu na ko parce que bu ma ne ko professeur lii nu mu demee noonu mu ne ma day politique léegi
ce n'est plus le professeur mais li ma bëgg a wax rek mooy jeune bi ciy nekk parce que Penda foog ñu xam limitation mandat Sénégal li ko sabab ba ñu yegg si fii nii ba président Macky Sall jël ci ay dogal yi mu ci jël parce que bokk nañ ci dëkk yi njëkk ci àdduna bi yoo xamante ne ñoo njëkk a expérimenter la limitation des mandats Sénégal mi ngi fii njëkk a am en 1970 Léopold Sédar Senghor def fi limitation mandat 1976 ñu remettre ko en question la révision constitutionnelle d'octobre 1991 ñu intégré waat ko ci constitution bi en 1998 Abdou Diouf dindi waat ko ci constitution bi pour mën a présenter wu en 2000 malheureusement il a perdu Abdoulaye Wade gagné ñëw changer constitution bi màbbal constitution bi ba mu jeex créé waat beneen nouvelle constitution 21 janvier 2001 Abdoulaye Wade ne dinañu verrouiller de manière définitive li nga xamante ne mooy la limitation des mandats loolu c'était en 2001 Abdoulaye Wade def loolu ñu ñëw ba 2012 Abdoulaye Wade ne moom faloon nañ ko 2000 avant la constitution donc day présenté wu ba mu ñëwee président Macky Sall moom ci boppam ba muy ne day limite wàññi mandat de 7 à 5 ans pour se conformer aux démocraties modernes moom xamoon na li constitution bi waxoon Macky Sall président de la République xamoon na ne constitution bi 7 ans la wax mais moom mu ne moom mooy jël décision am limité bosam 5 ans kon booy jaar ci conseil constitutionnel munoo am gain de cause. mais est-ce que du foofu tamit c'est-à-dire yéenam mu nekkoon ñu wàññi ko 5 ans finalement yéene bu mu bëggoon non gëwuma ne yéenam la woon parce que yéene bi mënoon na ko def parce que mënoo jaar conseil constitutionnel ba mu antu parce que la constitution dit bien 7 ans. léegi maintenant yéenam nan la koy defee. voilà yow mi nekk juriste merci yéenam nan la koy defee. justement am na possibilité respecter la constitution respecter l'avis du conseil constitutionnel respecter promesse électorale am bu yegg ba 2017. bu démissionné présenté wu waat. non le problème est réglé. non attends y a un point foofu. même rek dafa non xaaral rek parce que soo leen mu démissionné rek ci limitation. un président qui démissionne ne peut plus se présenter à l'élection. non il faut dama xoolaat constitution bi. ban non dama xool rek. waaw ban disposition la. non dama xool. waaw ban disposition comprendre dama ne la gën ko expliquer est-ce que dafa amul defal disposition dama ne la un président bu démissionné maanaam tey dafa jóg tey ne moom pare na si élection yi maanaam tey dafay jël mbir mi jébbal ko kenn parce que démissionné déjà rek il faut quelqu'un pour le remplacer mun ñu la remplacer juridiquement ngay amaat di présenter waat donc soo xoolee tey en 2017 2016 2015 2016 non disposition constitutionnelle moo wax xaama yeggal gis nga foofu noonu tey ma lay expliquer en fait ñun en 2015 2016 débat juridique boobu moo posé en interne s'il démissionne en 2017 loolu mooy piège politique bi en fait il ne pourra plus se présenter. fan lañ bindu loolu. dama gëstu yow mi nekk juriste dama gëstu loolu. mais Ndoye ñu may ko mais Pape Moussa rapidement nga yeggali ko ñu jàll si beneen laaj. non si dama gëstu loolu. yaa nekk juriste kay. nu may gëstu lu amul. juriste bu disposition bu amul. waaw mais Pape Moussa yeggali fi nga taxaw ñu jàll si beneen laaj. léegi au vu de toutes ces péripéties par rapport à la limitation des mandats président Macky Sall ñëw déclencher benn révision constitutionnelle mu ni mëbëtam mooy. Instabilité institutionnelle ak constitutionnelle bi nga xamante ne am na jur fi ay polémique jur fi ay émeute ak lu ne yooyu dañoo war a mettre à terme définitivement toutes ces forfaitures. moo tax ci article 27 bi ñu yokk ci après que le président la durée du mandat du président est de 5 ans renouvelable une seule fois nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs. Oui. Quelle que soit la durée nag nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs. Quelle que soit la durée ak si yokku de. ngir quelle que soit la durée ak si yokku de te loolu bokkul si constitution. non amul durée bu ñu fixé foofu. mais Pape Moussa dañ ne nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs. mais Pape Moussa c'est-à-dire oui xam nga c'est-à-dire yéen juristes yi souvent da ngeen expliquer ay termes yoo xamante ni kii seetaan mën na bañ a comprendre. mais ci tënk ci lu gàtt président Macky Sall. juridiquement parlant mun na bokk wala mun na bokk mais rek foofu laay ñëw. waxul ne mandat de 5 ans dafa ne nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs. point léegi mu dem ci disposition de l'article 103 mu ni yi nga xamante ne yooyu noonu dafa am problème limitation mandat durée mandat la mode d'élection du président mu ne yooyu yëpp kenn mënatu ko réviser Sénégal clause d'éternité c'est terminé looloo tax le professeur Ismaïla Madior Fall bindoon livre à l'époque révision constitutionnelle mars 2016 révision consolidante record parce que pourquoi record c'était la deuxième fois de l'histoire du Sénégal qu'une révision constitutionnelle passe par référendum c'est-à-dire la connotation populaire président Macky Sall jël ci 15 points ay initiative yu am solo moom moo tax man je disais que ni am na benn piège bu ci nekk mais jarul ñuy voter non il faut voter oui parce que ces dispositions réformes yi yu am solo la alors léegi nag mënuñ ñëwaat dellu siwaat ci point de départ ki nga xamante ne moom moo waxal boppam
parce que Mimi Touré dañ koo dàq assemblée nationale parce que nee nañ génn na APR dafa waroo ak intérêt APR mais pour man ñii ñoo waroo ak intérêt APR. képp kuy défendre la candidature Macky Sall. pour man waroo nga. ak li APR am comme logique ak li APR def comme. promesse électorale sama laaj bi mu jeex donc ñoom lañ war a juridiquement parlant mun na bokk wala mënul bokk. moom moo ko wax moom waxal na boppam Macky Sall nee na moom mënul bokk. moom nee na bokkul mënul bokk. waaw man su ma nee ni man waxatuma ci cadre Macky Sall. jeex na loolu kay c'est clair que mënul bokk. bu ñu sukkandikoo ci suñu constitution. mënul bokk li mu tëral. mënul bokk mun na bokk wala mënul bokk. moom nee na bokkul mënul bokk Ismaïla Madior Fall ne mënul bokk. maître Oumar Youm ne mënul bokk Seydou Gueye ne mënul bokk. mais bu ñu leeree ni mënul bokk pourquoi nga dégg président ni la question juridique ne se pose pas. non parce que xam na ne mënul bokk parce que xam na ne ce n'est pas une question juridique. parce que bu ko leeroon ni peut-être conseil constitutionnel yoon jox ko dëgg ndax xam dina jox kon ñi nga xaar conseil constitutionnel li mu war a wax ci man dama gëm ne le président Macky Sall mi ma xam ne va pas déposer de candidature jusqu'à preuve du contraire. man loolu laa gëm mais léegi moom nee na yow posé question Macky dina déposé waam moom nee na tollaguñ foofu. d'accord moom li ma mën a wax si yow président dina déposé waat candidature waawam déet. ñun suñu coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi organisé wu on est en train de s'organiser maintenant yow am nga sañ-sañu am sa xalaat joxe ko mais nekkoo constitution nekkoo conseil constitutionnel loolu il faut nga nangu loolu yow tamit. mais moom nee na amul sañ-sañ. non xam nga tey moom su taxee wax ak ne amul sañ-sañ. waaw mais moom nekkul conseil constitutionnel. Pa Moussa nekkul conseil constitutionnel. moom yorul conseil constitutionnel. non xaaral rek Macky Sall président Macky Sall nekkul conseil constitutionnel. pourtant wax na fi Wade mënul présenté. non defal nànk rek. moo ko waxoon jundi ñaari rakka benn rakka bi juróomi kabar benn rakka bi juróom-ñaari kabar nga def sa dama ne la yow am nga sañ-sañu joxe sa xalaat. Macky Sall boobu muy wax loolu noonu conseil constitutionnel am nga sañ-sañu joxe sa xalaat. fit daal sama invité bi. am nga sañ-sañu am naa sañ-sañ joxe sama xalaat rek. non man am nga sañ-sañu joxe sa xalaat. merci mais sa xalaat nekkul ni tey moom mu nekk la vérité absolue. d'accord nga mënoo d'accord. man sama xalaat mooy xalaat Macky Sall. bu dee ñun ñaar ñëpp waxuñu dëgg kon yaa ngi jiñ Macky. déedéet waaw Macky bokk ngir ñu boucler point boobu dem ci beneen laaj. sa xalaat la. man sama point de vue sur la question. ku wax leneen sama point de vue sur la question. oui peu importe ku wax ci affaire candidature bi. muy parti au pouvoir muy parti d'opposition. muy ñun suñu biir soo nee diw wax na sax ñun tey seen xalaat rek lañ joxe. mais maintenant kiy tranché kiy décide c'est le conseil constitutionnel. te pour moi tey on a des institutions fortes ñoom te dañoo war a am confiance de ces institutions. d'accord gëm naa ne tey ñoo war a tranché mais du ñu ñooy tranché. mais lu ñuy tranché il n'y a pas de contentieux. d'accord non tranché mooy tey képp ku dem déposer candidature. ñoom ñoo koy saytu mais daa déposé wul nag. d'accord alors Pape Omar autre question bi nga xamante ni bëgg naa ci am sa gis-gis ginnaaw ba jóge nañ ci tournée économique bi nga xamante ni président mu ngi koy amal ginnaaw Thiès gis nañ ko Sédhiou et tout wax ngeen ci yéen ñaar ñëpp seen gis-gis par rapport ak ni ngeen gisee taxawaayam ak i projet yi nga xamante ni amal na ko foofu ci Sédhiou ma bëgg ñu ñëw ci beneen laaj mu ñeel li nga xamante ni doxoon na ci fan yi ñu weesu diggante Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang ak kii te Ousmane Sonko bi ñu exfiltré ci li nga xamante ni moom moo di otom toj li nga xamante ni moom moo di vitram yooyu la mbir buñ dellu si ci ginnaaw ban jàngat nga ci am. bon man su ma si def benn jàngat man leen laay wax en fait man le Pastef man je me dis que c'est une entreprise de manipulation de diffamation et de radicalisation religieuse man noonu laay caricaturer le Pastef parce que quand je dis manipulation en fait au début affaire bi commencé waxuma sa affaire de diffamation bi depuis si problème affaire Adji Sarr il parlait de complot alors complot boobu y a jamais eu de complot ça c'était un fait divers un fait de société boo xam tey vraiment dañ ko doon tere comme ni tey yeneen cas yi dans les tribunaux mais il a fait de sorte que tey jàpp c'est l'État c'est le Macky Sall c'est le président Macky Sall ñoo nekk si ginnaaw alors que yow ba ngay dem tàggoo kenn yow yaa demal sa bopp donc loolu gëm naa tey c'est de la manipulation ba tey mooy je pense deuxième année bi depuis bi affaire amee ba léegi 2 ans de suite tey y a 14 morts tey ñooñu ñu rey tey soo ko war moom tey ne ko wax ma 14 personnes yooyu ñu gaañoon si affaire bi xamu leen tey doomu jaamu dee na ci ba tey le collectif des victimes ñoo ngi taxaw naan la justice maintenant gis naa sax tey ñu waxaat parce que si ñoom am na ñuy demander la justice pour que ñu leeral leen c'est normal parce que ay doomu jaamu ñoo si wàññeeku mais damay xam ne tey le temps de la politique n'est pas le temps de la justice te y a une commission d'enquête boo xam te ñoo ngi def seen liggéey d'instruction di xool di enquête di saytu di xool loolu mënu nekk si benn fan mënu nekk si ñaari fan mënu nekk si ñetti weer donc ça demande du temps gëm naa ne tey ñoom suñu demee tey ba am les bonnes informations ba xam tey ñan ñooy les coupables gëm naa ñoom dañ génn wax si affaire boobu noonu mais li may wax si situation bi tey mooy su ma nee manipulation mooy tey affaire Adji Sarr c'est de la manipulation parce que y a eu jamais de complot sur ce dossier amul complot amul dara. d'accord l'affaire beneen point diffamation bi may wax léegi mooy ñoom tey dañoo dëkkoo di sosal ay doomu aadama képp ku ñu xam rek nga nekk nitu dara yow nekk dara rek dañuy xool lu ñu lay sosalee di wax doo xam te amuñu ay preuve
dan yàgg nañ kaa def nag si ay nit ñooñu di leen baal di leen jéggal parce que peut-être ñooñu gis ñu. non xamaguñu ndax xam nañu preuve am déet. non parce que tey. lii nii tey parce que lii ca procès non xam nga la mooy amuñu le preuve 16 mars incha allah. xam nga la mooy amuñu preuve am déet. la mooy amuñu preuve parce que tey gëm naa ne tey su yoroon preuve yóbbu na ko bu yàgg gëm naa ne tey su yoroon preuve du nekk chaque fois suñ ko wootee muy jéem a guddal jël xam nga guddal jël mooy lan saa su la wooyee nga ne amaan naa benn avocat on renvoie le dossier. mais ku nekk ak stratégie. non c'est pas une stratégie yow da ngaa wax benn mbir ne maa ngi preuve yi moo ngi nii sama portable wala yor naa ko IGF xaw ma IGE yow mais jëlal dossier bi nga yóbbu ko. li jaaxal ci loolu mooy yéen waa Benno Bokk Yaakaar yëpp da ngeen mujjee fàtte l'affaire Adji Sarr rangé wu sur cette affaire mais da ngeen ko bëgg a jël affaire bi voilà ni lii daal prox ndolu la ngeen ñu mun ci gaaw man xam nga lan lay xool si lan lay jàngat si affaire u Mame Mbaye Niang bi leen laa si jàngat man je me dis que Mame Mbaye Niang va faire justice pour tous les responsables yi nga xam tey képp ko am nekk nga kilifa si réew tout Sonko mës laa sosal ak seen waa Pastef boobu képp ku ñu jóg mës laa sosal rek ce cas de Mame Mbaye Niang va régler ses problèmes. waaw parce que en fait kon yaa ngi dëgg li ma wax nii da ngeen. non waxuma man dama ne man sama gis-gis laa la wax sama waa kay lii moom lu gaaw la ngeen ñu mën a jël Sonko patamee teg ko nee ranger ko dans les oubliettes. sama gis-gis dañoo yàgg nekk fi di def diffamation di wax ay dossiers yoo xam ne maîtriser wuñu xamuñu si dara te lii mooy preuve te moo wax nit ki dañ koy tuumaal si benn dossier nga ne yor nga rapport bi yor nga lépp ñu woo la nga dem enquête d'investigation division des investigations ñu def préliminaire yóbbu le tribunal yow tey fekk yor nga preuve kay loolu amul sax warul sax durer 5 minutes soo ñëwee apporter les preuves ñu gis ko mais nga ñëw di guddal jël tey nga dem suba doo dem ginnaaw suba ainsi parce que première fois bu njëkkee woote procès bi dafa daw ñëwul nekk ko ñoom di jongale ay bal deuxième fois bu ñu ko wooyee mu ñëw àndaal yeneen avocat yu bees ñooñu dañuy bëgg a imprégné wu si dossier bi donc loolu mooy wan ne tey ñoom amuñu lu ñuy présenter suñu amee ay preuves nañu dem présenter les preuves fekkee Mame Mbaye Niang moom moo luubal alalu askan bi loo ko teg si ko loo yoon teg mbir bi fi ngeen ko yóbbu après par la suite. non yóbbuwuñu ko fenn en fait ñoom dayo bi ngeen ko jox ñoom seen biir laa la wax. takk der yi ni ñu mobiliser woo. non mais xam nga tey fekkee da ngay jóg di embarquer la jeunesse mooy manipulation bi ngay def ndax dañ maa bëgg tëj ak dañ maa bëgg tere dem élection dañ maa bëgg tere en fait il anticipe sur des choses am sax amagul nit ki soo fekkee yow li ngay wax tey wóolu nga sa bopp defuloo ko gëm naa tey warul poser problème pour que nga dem si devant la justice ou devant les tribunaux présenter tes preuves soo ko présenter pour mën wax ci jeex kenn dootu wax dossier Mame Mbaye Niang mais boobu ba léegi suñu preuve donc moo tax man le Pastef c'est une entreprise de diffamation de manipulation et de radicalisation religieuse la preuve mooy tey am na benn communiqué bu famille religieuse Léon Niassès génne mais bëgguñu moom mu ñëw fa sax foofu d'accord parce que vraiment xam nañ tey dinañ ci ñëw léegi parce que loolu tamit ça reste à prouver quand même Pa Moussa bu ñu del si ginnaaw par rapport ak l'affaire Sonko Mame Mbaye Niang keroog li fi amoon depuis loolu ñu ngi doo ko gisee foog mu am ki sa gis-gis waaw man j'ai l'impression que les acteurs politiques de tous bords ils ont envie de s'affronter dañoo bëgg a jàmmarloo dañoo bëgg a laare et que loolu noonu en déphasage avec la stabilité ak ordre c'est dans ce siège que may féliciter le général Moussa Fall et ses troupes parce que il est en train de gérer sur le plan sécuritaire parce que man personnellement damay dégg une politique de diabolisation immense contre le général Moussa Fall mais je vois que ni jamais un soldat n'a jamais été aussi patriote que lui un homme d'État affirmé ki amul ñi koy xas ak ñi koy yëpp amul kenn ku ko ci arrivé à la cheville par rapport à son professionnalisme ak rigueur bi nga xamante ne moom la téye gendarmerie jusque là amul benn débordement on vit en toute quiétude loolu nag ñii man foog naa ne les acteurs politiques je veux dire dañoo bëgg a xañ loolu noonu stabilité boobu alors parce que convoqué nit mu jóge këram dem wuy ji tribunal ñu renvoyé procès bi mu delluwaat tribunal loolu ci jar coow moo jaaxal nit ñi lu fi jar wax c'est-à-dire Ousmane Sonko génn këram ñu dem procès chaque jour les gens di dem procès di ñëw. coow loolu ci am chaque jour nit ñi di dem li ngay fàtte foofu bi muy la veille. bi waree dem tribunal lan la wax ci askan bi. lan gën def déclaration. waaw da leen invité pour ñu seetaan ci procès bi dëkk bi dafa am yoon. peut-être am na ay preuves yoo xam ne ak ay informations ñoom état ak pouvoir man waxuma état sax mooy les renseignements mën nañu ko am te ñoom xamuñu ko. d'accord mais su nee tey askan bi yëpp lañ génn fekk ji ko tribunal. mais nga def ne tey dispositif sécuritaire warul nekk si dëkk bi. d'accord Pa Moussa li mu wax ni rek da nga jàpp ni tey bu fekkoon dafa jóg moom kese dem. non c'est-à-dire wootewul deful dara gëm naa ne tey loolu foofu darul fa boo ko posé question man dama def tekk déglu ko mu waaw moom da la war a may nga def si may ko mu daaneel alors donc loolu noonu foog ma ne dara gën na ko yomb parce que acteur politique bu ne président Macky Sall bañ koy woo sûreté urbaine man dama àndoon ak moom boobu j'étais élève dama àndoon ak moom
Khalifa Sall bañ koy woo ay ñooñam dañoo ànd ak moom Karim Wade ay ñooñam dañoo ànd ak moom mais loolu lan moo ci nekk la justice est rendue au nom du peuple le procès bu mënti am c'est public parce que askan wi ngay waxal le juge là moom jugé wul il se base sur des textes et rend la justice au nom du peuple képp koo xamante ne am nga jafe-jafe ak yoon booy dem say mbokk dañuy ànd ak yow c'est ça la réalité amul benn loi bu koy interdire ci réew mi amul lenn luy interdire kenn mu dugg ci salle d'audience parce que salle d'audience c'est public donc woo na ñëpp ñëw na ñëpp génn mais loolu amul infraction bu ci nekk. d'accord mais la ca xew après ba mu ñibbisi dégg nañ Sonko wax ne Macky Sall dafa yónnee ay miliciam pour ñu faat ko dégg nañ yooyu yëpp mu wax ko. il n'y a pas d'élément de mesure pour mën a xool la véracité de ça mais li ma mën a wax de manière claire mooy ku génn tribunal war a dem cité kër góor gi ay la yéwén citoyen bu am liberté de circulation fu ko neex jaar loolu moom mooy dëgg ci ba léegi man gisuma lenn lu war a mën a justifier ay corps d'élite yu mel ni BIP GIGN di génn parce que Ousmane Sonko moo war a jóge tribunal dem cité kër góor gi ça donne même une connotation politique impressionnante à Ousmane Sonko parce que Khalifa Sall génnewul BIP li fi amoon mois de mars benn ministre génnewul BIP est-ce que tamit du loolu la ñuy sóor premier ministre génnewul BIP mais waa ji s'il est capable de ses moindres déplacements ay corps d'élite ñoom ñooy génn ça veut dire qu'ils savent que Sonko n'est pas petit alors loolu moom pour man c'est une preuve de l'acceptation de la popularité de Ousmane Sonko en tant qu'opposant loolu moom ñoom nangu nañ ko moo tax kuy jugee tribunal war a dem cité kër góor gi ñu lay génneel BIP mais léegi amul problème BIP na génn GIGN na génn ba ñu ne doo jaar ci suuf jékki-jékki exfiltré ko dugal ko ci seen oto yóbbu ko këram Ousmane Sonko est devenu puissant tu te rends compte BIP ak GIGN ñoo koy escorté ba mu yegg Macky Sall n'a pas ça parce que il n'a que le GIGN léegi mu dem këram war a ne day def conférence de presse ñu ne ko doo génn sa kër cette forfaiture juridique avec Adji Sarr ça a mené à contrôle judiciaire man mosuma gis ku ñu jiiñ viol ci histoire judiciaire au Sénégal nga nekk sous contrôle judiciaire mosuma ko gis alors le verdict populaire a mis Ousmane Sonko sous contrôle judiciaire ñu ne ko doo génn réew mi waaw ay la yowén doo génn réew mi nag ci lettre bi nga xamante ni sax xaatim na ko jébbal ko opinion internationale bi mu ngi ko ciy bind dañ ko tere déplacement amul droit voyager amul droit def dara loolu dinañ ci ñëw doo génn réew mi contrôle judiciaire waaye doo doxati ci réew mi xanaa nag ay la yowén doo génn réew mi d'accord ba tey mais doo dox ci biir réew mi libre circulation dafa doon dem Patte d'Oie ci mairie bi fekk ma fa ma suivre les discussions bi mu amoon ak maire bi yëpp pare jóge ci mairie bi di dem kër maire bi mais lacrymogène yi tàkk pour quel motif sama plateau mais pour quel motif c'est-à-dire dama xamul lan comprendre ma quoi parce que ñoom li ñu nekkoon di wax sax ci mairie bi man maa ngi fa woon j'étais témoin waxuñu woon sax waxu politique naka la ñuy doxatee collectivité locale est-ce que mënuñu am des partenariats intercommunautaires pare nit ñi bi muy génn tamit c'est parce que Ousmane Sonko day mu am finalement tout le temps bu génn oui mais c'est normal dafay créer benn trouble à l'ordre public sans que mu tay ko je n'appelle pas ça trouble à l'ordre public xëy na Wally Seck bu génnoon léegi am loolu xëy na président Macky Sall bu génnoon léegi am loolu mais est-ce que c'est de leur faute maintenant est-ce que ku génn ay nit ñëw di la nuyu ñi di la tàllal loxo nga jug tàllaleen loxo léegi lacrymogène dafa war a tàkk d'accord mais nag Pape Moussa ndax jàppoon ni loolu raison la tey jii pour Ousmane Sonko bañ di woote tout le temps parce que xam na ne am na mbooloo mais dama tax du woote fu mu génn xale politique bu dul woote mobilisation loolu mooy la ne serait-ce que pour sa sécurité non doucement politique boo koy def ñoom chaque jour ñu mobiliser je ne sais pas si le préfet leur avait donné autorisation ou pas gisuma seen demande d'autorisation gisuma préfet bu leen valider mais ñi ngi def seen mobilisation la mobilisation elle est inhérente à la politique faire dire Ousmane Sonko bul mobiliser ne ko bàyyi politique kon day mobiliser ay ñooñam di def ay meeting mais koo xamante ne fu mu dem si loolu lañ ko wax kay loolu lañ ko wax mais ndax loolu lañ ko wax parce que li mu demee Macky ko woowee ci yoon tamit mu bëgg génn woote ndax tamit lu ne mel du yoon dafa waral à chaque fois takk nee naa la y a aucune disposition légale ni constitutionnelle ni la loi bu interdire nit di dem tribunal ay ñooñam gunge ko loolu amul bu koy interdire mais au-delà de ça lii xew Patte d'Oie lële xew Mbacké nangam mais loolu moom mooy xanaa l'acteur politique Ousmane Sonko tu n'as plus le droit de faire une mobilisation donc tu n'as plus le droit de faire la politique lu ni mel ni yëpp muy dund moo waral Ousmane Sonko daal di xaatim ab lettre
ouverte daal di koy jébal ñi nga xamante ni ñoom ñooy l'opinion internationale ci biir lettre bi nag bind na ko en français en anglais et en arabe mu ngi ciy dénoncé lépp li nga xamante ni mu ngi koy dund fii la ci réewum Sénégal ñëwaat na ci événement yi xewoon ci kaw ni fi ñu taxaw nii mais également nee na dañ koy tere déplacé wu nee na également dañ koy traité de salafiste de terroriste ak yu ni mel lettre bi déjà ban gis gi nga ci am jàpp nga ni waroon na ko xaatim jébbal ko waawam déet. oui bon acteur politique moom ni muy doxalee politique am ak ni muy communiquer la cible de sa communication du ma ci dugg parce que bokkuma Pastef mais am na sañ-sañ bu jàppee ne il doit informer l'opinion publique nationale et internationale mu def ko mais ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo dëkk ak Ousmane Sonko fii loolu ñun ñoo ko jëkk a gis mais parce que yow yaa gisal sa bopp ñu ne ko doo meeting yow yaa gisal sa bopp génn di doxi sa soxla ñu ne la doo génn yow yaa gisal sa bopp tout acharnement bi nga xamante ne mi ngi tourner autour de Ousmane Sonko et qui crée un adversaire politique redoutable man jàpp naa ne li ci ëpp ñoo koy créé un certain sama wax benn xarit sax mu ngi naan mais est-ce que du Macky Sall moom mooy directeur de campagne Ousmane Sonko parce que li koy may buzz yëpp moom moo koy def. D'accord li koy may popularité yëpp moom moo koy def. Ousmane Sonko tout le temps li koy may popularité yéen la ànd nga ci waam déet parce que nag bëri na ñu leen di joxeñ baaraam tuuma. gis nga en fait Ousmane Sonko est adepte d'un discours violent et éventuellement tey chaque fois su waree génn wala su waree def dara rek la veille dina génn def déclaration. est-ce que du ngeen ko ci poussé. non déglu ma rek parce que kuy dem tribunal. nee na yéen rapport de force ngeen xam. déglu ma kuy dem tribunal soxloo tey ku la gunge. dama wuyu ji yoon nga ñibbiwaat sa kër. mais soo ne tey ñoom yëpp génn leen ngeen fekk si ma. ba pare di wax di gatsa la. ku rey sa yaay juraat. maam bu leen ragal dee. génn leen ngeen dee ndax man. en fait kuy wax un discours violent. non xaaral lañ ma expliquer en fait kuy wax dee nga doon la. non également discours violent. non déglu ma rek parce que nit ki la nga wax moom lañ lay tontuwaat rek. soo yoree un discours violent tey lépp looy wax sa askan bi ak population bi tey mooy jóg leen tey créer fitna. c'est-à-dire tontonte boobu noonu. surtout non xam nga tey discours bi déjà yéen a ngànk nguur est-ce que en tant que leader politique en tant que leader politique am na benn discours ba waroo ko wax benn tey li xew à Mbacké peut-être ñu revenir si tuuti mais xam ne tey déclaration de manifestation de lettre d'information la te y a minimum 3 personnes yoo war a déposer mais soo gisee seen lettre d'information y a 2 personnes donc la demande n'est pas valide demande bi baaxul kooku préfet na doole ko def nga nee na nga koy def par la force yow nga dem ba Touba seeti xalif fi xaw ma foo dugg ba génn ñu la demal nga ñibbi yow nga ne doo ñibbi da ngay demaat ba Mbacké pour gën a yëngal nit ñi créer ay émeute non nañu wax dëgg am na loo xam tey pour man nitu fitna moo koy def te nitu fitna su jógee tey bëgg taal réew wala yàq réew mi nous sommes dans un état de droit. mais ci lettre bi la sécurité des biens et des personnes. est-ce que lu ni mel loolu les forces de défense et de sécurité ñoom ñoo koy gérer président Macky Sall sur le plan international. dégg nga ma ni lettre bi nga xamante ne adressé na non mënu ko yàq international parce que le président Macky Sall récemment la joxe présidence union africaine. oui il a fait un excellent travail liggéey loo xam ne liggéey bu mucc ayib. loo xam te Afrique kenn mësul xalaat ne tey Afrique dina am position yoonu te dem na di xeex Afrique pour mu am position muy le conseil de sécurité ak G20 ak yeneen yoo xam ne sax. tey ñoo ngi vraiment toute la communauté internationale ñoo ngi saluer son leadership donc moom lettre mi bind dépassé wul fii dépassé wu fi parce que mënu ko bind wax ko mais en fait non la ngay bind di ko wax non déggoom la ngay bind di ko wax ah si askan di ngay bind di jéebaa nit fekk tey kooku acte mi posé envers au niveau international bokkul yow mënoo wax tey ba jéebaane kooku mënul nekk si mun na leadership parce que li xewoon keroog ci corniche bi gis nañu ay médias yu nekk ci bitim réew yu nga non waxuma la tey non c'est normal c'est des journalistes intéressé wu quand même de non c'est des journalistes maintenant sur la personne d'Ousmane Sonko non c'est des journalistes kon lettre bu mu munti bind jébbal ko l'opinion internationale forcément dina la intéressé non dama ne lecture bi mu ngi ciy def ñoom kon bul di ak moom lecture bi mu ciy am ak jàpp ni non xam nga nit mën nga ma jox lettre ma lire mais ma lecture bi ma ciy def ak yow ba nga ciy def doon benn dem le leadership du président Macky Sall au niveau africain et au niveau international loolu kenn mënu ko jéebaane ci ay lettres daf ko liggéey ba pare maintenant nag su bëggee xeex politique mën nañoo xeex politique avec les voies républicaines maam tey ñëw lu mu war a def mu def ko ci askan bi mais pas mu jóg di monter la jeunesse di créer violence di créer ay maam tey au delà tey moom mais am na ñoo xam ñoo ngi jox seen soxla tous les jours est-ce que tey un Ousmane Sonko war naa tax tey moom ñeneen duñ jox seen soxla. mais c'est-à-dire Ndoye justement est-ce que du li may seen problème c'est-à-dire tout le temps da ngeen di xaw a soofantal ay mbiru Ousmane Sonko xeeb ko te tout le temps loolu moo leen di jural ay jafe-jafe. non kenn soofantalu ko maam kay ku yor un discours violent te discours bi muy véhiculer mosuñu ko gis un leader politique bi Sénégal ba tey ku nekk def nga fi politique ba si maître Abdoulaye Wade keneen ak keneen mais mosoo gis tey ñu gis discours violent bi mu wax. c'est parce que tamit ñu ngi doon gis un leader politique bu ñu sonalee nii. non c'est pas sonal man lii dama koy tuddee rek un fait quoi maam tey benn paille la rek man loolu laa ko tuddee quoi benn paille bu tàkk te dina fayaat man loolu Ousmane Sonko noonu laa ko gisee en fait c'est politique c'est benn paille la
nekkul koo xam tey discours bi ça va passer te man actuellement il est en train de vendre une partie de la jeunesse du néant li mu leen di jaay c'est du néant un projet moom kenn xamul lan mooy projet bi. d'accord te ñun projet bi tey man si sama gis-gis. dañoo dem ba identifier xam tey lan mooy sama projet. sama projet am na ñaari bànqaas muy il faut diffamer il faut manipuler beneen bànqaas bi nag mooy tey ñoo ngi koy door génnee temps yi passé te dafa gën a fës te nekkoon na fësoon na si réseaux sociaux yi sax mais léegi la si kilifa diine yi gën a jot muy la radicalisation religieuse maanaam tey ñoom seen gis-gis yi confrérie religieuse yi ni ñu koy gisee ñoom jàppante loolu waru am sax ak Sénégal. justement nag est-ce que du yéen waa Benno Bokk Yaakaar foofu da ngeen ci def ab manipulation bu yaatu nag. parce que nag propos maître Ngagne Demba Touré da ngeen ko jël déformé ko vraiment est-ce que du lu ni mel tamit yéen bokk nañ ci lu ñu wax rek ñoom ñooy wax génnee lu ñu wax si askan bi si réseaux sociaux yi te daa dem tey ba egg si taataanu kilifa diine yi. d'accord mais rapidement parce que tuuti mën naan waxtu bi xëjoon te Pape Moussa il faut que ñëw sur l'affaire Pape Ndiaye Wolf sama grand loolu intéressé na ma sànq da nga ko junj par rapport ak communiqué bi nga xamante ni gis nañ ko mu bawoo ci Medina Baye xam dañ ni Sonko Léona Niassène plutôt Sonko dafa waroon julli si tey ñu tere ko gis nga c'est signé Serigne Cheikh Tidiane Khalifa Niass Khalifa général Léona Niassène ci communiqué bi ñu ngi ci bind nag ni Sonko dañoo yëg ni mi ngi ko wala tey dafa bëggoon ñu julli si foofee ñu daal di ko koy tere bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni ñoom ñu ngi koy waajal muy gàmmu Léona Niassène te bëgguñu mu am ay perturbations. mais loolu ñoom je pense que te ñoom li tax ñi bind ko ma ne bëgguñu ñëw fa ñoom ñoo ko xam man mun ma xam li nekk si ñoom lu ma si mën a wax daal mooy en fait. non sànq yow yaa junj ni li xewoon Mbàkke tey jii moo waral sax tey jii ba fu mel ni comme Léona Niassène jël seen ay bokkul xam nga contexte yi bokkul. te contexte politique la woon à Touba à Mbàkke foofu politique lañ fa doon def nga dem Touba ñu la demal nga ñibbi sa kër yow demoo ñibbi nga dem ba Mbàkke créé fa ay émeute créé fa ay violence nga door a ñibbi sa kër xam nga loolu bokkul fii c'est autre chose fii yaa ngi activité religieuse ñoom ñooy xool ñan lañ jàpp lañ war a invité ak ñu war a invité ñoom ñoo xam nag lañ information lañ détenir ba jàppante waruñu invité un Sonko. d'accord Pape Moussa par rapport ak communiqué Léona Niassène bi. waaw bon man de quand j'ai vu ça j'ai tiqué citoyen sénégalais buñ ne yow bu ñëw jullu si xam nga loolu moom ku xam xalifatu Cheikh Mouhamed mën na la pousser à des interrogations mais xam nga les acteurs politiques dañoo war a politique te bàyyi diine gi oui parce que dire que projet Pastef dafa am radicalisation religieuse c'est non ne pas comprendre lan mooy Pastef comprendre ko ñaar mooy respecté woo sa ay concitoyens parce que ñi ma xam te ñu bokk fa Bassirou Diomaye Faye ñi ma xam te ñu bokk fa Birame Souleye Diop ñi ma xam te ñu bokk fa Maître Abdoulaye Tall Abbas Fall ñooñu ay taalibe lañ bokk ci ay këru diine Cheikh Thioro Mbacké da nga ku bëgg a nekk bokkul Touba kan moo mën a muusa ka waane ba sëñ Assane Mbacké nekkul ci confrérie arrêtons quand même parce que projet buy xeex ay confrérie doo ci fekk pur ci biir Yewwi Askan Wi am na yoo xamante ne nit boo koy wax sax surtout nga ne da nga yor nguur qui tu portes l'État en bandoulière tu as la sécurité des citoyens sur les épaules yi am na yoo xamante ne da nga ko war a di éviter parce que politique jarul yenn yi yeggul fenn fi alors donc Léona Niassène aussi man quand j'ai vu ce communiqué tur yi nekk ci communiqué bi yëpp woo naa numéro yi nekk ci communiqué bi woo naa leen benn laa ci jot te xamul li may wax ñi nga xamante ne ñoo nekk auprès du xalif ñu ci bëri woo naa leen yëguñu lu ni mel alors il s'est avéré sur Facebook ki ma gis mu njëkk a publier communiqué bii nii mooy Khalifa Ibnu kooku doomu xalif bi la naam mais tout le monde sait que ni c'est un proche collaborateur de Antoine Diome donc kon je pense que ce communiqué là dont je ne peux pas confirmer son authenticité je ne peux pas nier son authenticité man dama ciy jël ay réserves. Pastef sax def nañ ci léegi-léegi ak communiqué gis nga ko ñu def ci Pastef les patriotes a eu connaissance à travers les réseaux sociaux d'un document dont l'authenticité n'est pas encore établie à l'instant où ces lignes sont écrites en tout état de cause et fut-il authentique nous réitérons notre invitation à tous les militants et sympathisants à toujours faire abstraction de tout commentaire en direction de nos foyers religieux nous leur devons respect et égard. Donc Pastef donne une réponse claire, limpide
à monsieur Omar Ndoye. C'est clair quoi la dernière phrase. Nous leur devons respect et égard. si ñi nga xamante ni yow nee nga léegi est-ce que wekk nañu bu baax. waaw mooy loolu rek c'est-à-dire mën nga laaj de. oui yow laa laaj rek. waaw parce que tamit booy politique bu mu la tax a yegg ci yenn yaa ngi wax ay manipulation ay désinformation yaa ngi nii commencé guñ nga peut-être ci même loolu. désinformation non dafa nànk Pa Moussa. waaw sama avis lañ ma laaj man lii mënu ma see avancer. non da nga ne Pastef day xeex tarixa yi loolu nga wax. mais loolu c'est ma conviction. oui moo tax ma ne la Pastef. mais loolu yow sama conviction yow est-ce que yow mën na sama gëm-gëm. waaw mën naa bañ a nekk sa gëm-gëm. non dama ne Pastef. loolu sama gëm-gëm laa wax yow. xam nga en fait yow. waxuma la sama gëm-gëm. sama gëm-gëm mën naa bañ a nekk sa gëm-gëm mais nangoo ma sama gëm-gëm. du ma la ko nangul parce que ki nga tuumaal man boo ma nee. kan laa tuumaal. Pastef. Pastef nga bokk. déedéet moom moo bind léegi. déedéet nous leur devons respect et égard. non d'accord Pape Moussa dama jot fii léegi information que ni Pape Ndiaye Wolf dañ ko placé en garde à vue à la suite de son audition de ce matin à la sûreté urbaine mu mel ni kon yëf yi mujj na corsé pour Pape Ndiaye Wolf à rappeler que ni nag dafa fësaloon ay kaddu ci plateau petit déj ñeel suñuy magistrat ni dafa am 19 substituts yi nga xamante ne ànduñu ci dossier Adji Sarr Sonko ni ñu ko yóbboo ca chambre criminelle ñu war a dem ca procès lu ni mel nag moo waral tey ñu daal di koy woo ce matin finalement ñu ne placé nañ ko en garde à vue ñu ngi ciy xaar nag ab si communiqué bi nga xamante ni d'ici quelques instants cap dinañ ko def. voilà Pape Ndiaye quelqu'un que je connais. que nous connaissons. que tu as pratiqué. oui. que la presse sénégalaise a connu kenn mënul wax ci Pape Ndiaye réew. oui. kenn mënul wax ci Pape Ndiaye yékkati fitna journaliste liggéeyam mooy informer askan wi. oui. moom ci liggéeyam joxe na ay information yooyu noonu mu joxe am source am l'obligation de protection de sa source mi ngi fi ne mbirum Sweet Beauté lii laa ci jàpp ay la yéwén loolu lan moo ci jar convoquer ay sûreté urbaine le rigueur que je lui connais maîtrise du sujet parce que c'est quelqu'un de très passionné du droit mais tamit di ci gëstu yu xóot li nga xamante ne moo fi am ci loi ak règlement yi ci réew mi xam na ko il a agi en connaissance de cause et il assume Pape Ndiaye place am fi ay garde à vue ak ay sûreté urbaine ak ay non c'est-à-dire il faut que ñu respecter un minimum de liberté ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo am l'obligation wala defar seen bopp sacerdoce tas xibaar fan la nit war a mën a teg rek tu te lèves un bon jour journaliste wax avec des informations si tu penses que ni du dëgg defar demante ak ay. loolee la professeur loolee la Ibrahima Lissa Faye sa wax ce matin ci poste bu. c'est aussi simple que ça. nee na li mu wax tey jii ab démenti rek doyoon na ci. doyoon na pourquoi ñu convoqué. bu dee du dëgg démenti rek doy na mais léegi c'est-à-dire terreur bi nga xamante ne moom lañ bëgg a diriger Sénégal une main de fer bi nga xamante ne moom lañ bëgg a teg Sénégal ku wax mandat de dépôt garde à vue dama ne loolu. Ça n'honore pas le président Macky Sall parce que dégg nañ fi yu gën a garaaw de kii Sweet Beauté lay wax ay juge d'accord na lii d'accord na la géegoo gisoo fi taxaw nit ne la nañu dem jëli ji bakkan Ousmane Sonko. oui. est-ce que kooku ba léegi sûreté urbaine woo na ko pour auditionner sur quoi que ce soit dañ bàyyi caaxaan bi est-ce que gis nga ku taxaw ministre de la République ministre niveau de responsabilité boobu noonu Yankhoba Diattara naan nañu jongal Ousmane Sonko te bu boobaa lépp la ñuy mais que risque Pape Ndiaye ci wàllu. maanaam Pape Moussa yow mi sa xam-xam. ak ci wàllu non balaa ñuy wax waxu risque xam duñ koy toppee man pour man li muy risqué mooy ñibbi këram aussi simple que ça parce que dans ce qu'il a dit il ne risque rien du tout lii jarul am sax benn début de procédure quand même mais Macky Sall et son régime malheureusement ils sont allergiques à la critique. alors Oumar Ndoye sa appréciation par rapport à suñu confrère bi di Pape Ndiaye vraiment ñi ngi ñaan daal lu ni mel bañ a sore parce que nag xamatuma sax lu may wax Pape Ndiaye dafa nekk koo xamante ni ku ñu jege la te vraiment lu ko touché daf ñu touché. vraiment man dossier boobu maa ngi koy door yëg fii nii sax. pour wax dëgg rek parce que nit aussi loo xam ngay wax loo xam mënoo see wax.
donc awma si ay information yu précises yoo xam te war na tax tey ma commenter par rapport ak dossier boobu noonu li ma si mën a wax rek xaw ma exactement lan la wax exactement lu mu wax yaa ma koy wax léegi mais ñoom lu ñu am comme information peut-être ba convoqué ko peut-être tamit xaw ma ko donc lépp lu mu si wax rek damay wax nii rek pour wax mais li mu si mën a wax daal mooy en fait bu fekkee ni li mu wax c'est pas nekk loo xam ne vraiment nasaxal na justice jalgatul yoon dañ ko bàyyi mu dellu kër maintenant nag bu fekkee dafa wax loo xam tamit dafa jalgati yoon wala dafa nasaxal justice loolu nag dëkk bi dëkku yoon la c'est un état de droit donc suñu permettre ku nekk wax loola neex si dëkk bi suba nekkatul liberté day nekk libertinage parce que dama si revenir sax parce que des fois da gis dans les réseaux sociaux des gens dañuy bind nii seen post kii dañ ko war a rey ay discours yu violents yoo xam te ni dañuy wax nii rek en fait c'est des mots mais ku ne tey joxe ay mots ay ordre ne diw dañ ko war a rey am na ku lay lire est-ce que kooku tey amul même intention boobu est-ce que kooku dañ defi loolu noonu donc dafa am yoo xam tey pour man d'accord nañ tey dëkk Sénégal dafa nekk un pays de liberté un pays de démocratie mais aussi un état de droit mënuñu tey permettre tamit aussi ku mu neex lu la neex nga wax ba pare nga maa ko wax te kenn mënu si dara donc dëkku état de droit la loolu aussi fu ñu bàyyi si xel. d'accord donc nekkul un régime boo xam tey dafa critique dafa allergique à la critique mais dafa nekk dëkk boo xam tamit avec l'avènement des réseaux sociaux maanaam tey dem na ba finalement sax fu ñu am tey moo nekkoon espace ak tribune bi nit ñi doon communiquer dañ ko bàyyi nit ñi léegi ils sont dans les réseaux sociaux lu neex la ñuy wax ainsi de suite mais na nga xam ne rek dëkk bi état de droit la c'est pas un régime qui est allergique à la critique c'est un régime peut-être qui veille à la sécurité en plus aussi veille aussi tamit li nga xam te moom mooy état de droit mu dox bañ nekk mu neex rek lu la neex nga wax. parce que loolu am na solo. Pa Moussa yaa ngi doon wax léegi xam loolu ñu koy toppee son avocat maître Moussa Sarr nee na ñu ngi koy toppee pour diffusion de fausses nouvelles et outrage à magistrat. waaw bon Penda xam nga loolu laay wax que ni vraiment nañu def attention ci suñu administration parce que magistrat yi surtout bi mu amee réforme bi ak léegi que n'a-t-on pas dit ci procureur juge ainsi de suite parfois saa yi da nga naan il y a une politique de stigmatisation contre certaines personnes parce que li nga xamante ne Pape Ndiaye wax na ko fi gisuma lu mu fi wax loo xamante ne jar na procédure amul dans l'affaire Sweet Beauté juge bi ñuy délibéré le parquet ñu ci ëpp ils étaient pour un classement sans suite loolu de la Pape Ndiaye wax alors lu fi jar yuuxu bi lan moo ko fi jar ñaata nit ñoom ñoo def des contributions ci presse bi ak feneen ne Ousmane Sonko dañ koy yóbbu chambre criminelle loolu outrage la parce que boobu dañu ne le juge Omar Maham Diallo day décerner ordonnance de renvoi. en tout cas jafe-jafe ci journaliste yi mi ngi bëgg a bëri Pape Alé Niang déggaat nañ ko démb tamit keroog yaa ngi suivre nga sortie bi nga xam def na ko. mais c'est catastrophique. nee na depuis que bi mu génnee ci kaso bi ba tey dañ koy tere lu bëri tamit est-ce que yu ni mel tamit. finalement mu juddoo xawoon na lu xaw c'est-à-dire li El Hadji Sidi Lamine Niass waxoon bul ko yeexalee nii. Macky Sall munoo muusa ka waane ba après 2024 nga nekk président au Sénégal munul nekk loolu parce que nguur bu dul nguuru yàlla day jeex moom nguuram bi day jeex te xam na ne jeex na xam na ne boo forcé ba ne candidat nga munoo gagné ci urne yi parce que réewu Sénégal lañ nekk tamit xam nañ ni muy demee Abdoulaye Wade ba muy daanu il avait mobilisé partout teewul bés ba mu yegsee dafa daanu nañu am mesure nañu am retenue Pape Ndiaye li mu wax ay journalistes wax nañ ko waxati ko maanaam jël taxaw ne ci procès bi lii la juge bi di def combien de fois des autorités ñëw taxaw muy journaliste wala muy acteur politique ne Omar Maham Diallo il va décerner une ordonnance de renvoi contre Ousmane Sonko déggoo ko ba saay waaw nga mën a taxaw waxu Omar Maham Diallo ne lii lay def kii ñëw ne la kee lee lay def nga ne non yow mais ne di wax ne da koy noolu ya yow lañ war a tëj parce que noonu yëpp moo la arrangé wu il faut que ñu respecter justice sénégalaise respecter ñu parce que taxawaayam mooy firndeel ëllëg lépp lu mën a xew ci réew mi ne dinañ am autorité bu ko àtte autorité boobu bu effrité woo rek
c'est un précédent très dangereux et c'est ce qu'ils sont en train de faire actuellement ñu ngi désacraliser justice ñu ngi nësaxal justice ba def di ko yóbbu ci ay débat de caniveau yoo xamante ne man jàpp naa ne la justice sénégalaise ak les grands noms qui se sont inscrits ci magistrature sénégalaise Kéba Mbaye Isaac Foster Camara Youssou Ndiaye de grands noms yooyu noonu tey jii nii ñu yegg ci niveau boo xamante ne saa yu journaliste bu def ku def post Facebook sax reetaan dañ la ciy jàpp. d'accord Pa Moussa nag fi ñu daanelee muy dernier laaj bi par rapport ak Sidi Ahmed Mbaye ak it coowal bi ñu cité Doro Gueye finalement Abou Nguer Abou recevoir naa ko fii bokk ci CODAS ni dafa am ay vidéo bu mu yoroon mu Doro Gueye bëggoon ko jënd à hauteur de 10 millions Abou nee na finalement moom la woon coow li pëtaxoo qu'est-ce qui s'est réellement passé. Abou Nguer moo ne la Doro Gueye la. déedéet waxuma Abou dama ni commencement bi nit ñi dañu wax ni Doro Gueye la après finalement ñu dégg ni Abou ci boppam mu ne moom moo porté plainte parce que Sidi Ahmed Mbaye 10 millions la yóbbu. oui effectivement Abou Nguer moom moo porté plainte Abou Nguer c'est un jeune tailleur bu dëkk Kolda. Abou nag nee naa ko Abou kon yow am nga 10 millions. Abou amul 10 millions. amul 10 millions. ba mu déggee coow Sonko ak Adji Sarr mu jógee fa di live ci Facebook bi di wax ainsi de suite ba faf mu jubaay soxna su rafet la am nag ba ko faak lépp te yor takk ay bagaasam ne baa ngi dem Dakaaru défendre ci Adji Sarr jàpp naa ne nag xëy na boobu la défense de Adji Sarr mais voilà quoi des gens se sont enrichis autour de Adji Sarr même si Adji Sarr moom ci boppam elle a des difficultés parfois pour joindre les deux bouts mais am na ay nit yoo xamante ne enrichir nañ ci Adji Sarr mu ne xëy na naa dem fa mburu muy xoyomee bi mu yegg si aussi nekk ci mu nekkoon ba léegi di nekk ci plateau yeeg ainsi de suite li xew ci mbir mi mooy Sidi Mouhamed Mbaye moo ko ne ko moom dafa am vidéo Ousmane Sonko boo xamante ne Ousmane Sonko mu ngi ci ak yeneen xale yu jigéen yu bokkul ak Adji Sarr. waaw xaw ma ay Fatima genre tur yooyu daal Amina xeet yooyu noonu ne ko waa Pastef ñu ngi ma topp sax pour ma jaay leen ko plus de 40 millions mais comme que ñun ñoo bokk combat bi maa ngi nekkoon ci wetu Adji Sarr depuis le début kërëng-rëng bëgguma leen koo jaay ñu ciy def ay manipulation wala dara ba yenn preuve yi contre Ousmane Sonko di génn léegi est-ce que duñu xool ci gars yi sunu gars yi quoi ñoom léegi sunu gars yooyu noonu ku ko ci mën a jënd mu laaj ko 15 millions Abou ne ko non mais wàññil affaire yooyu noonu ils se sont convenus à 10 millions mu ne 10 millions baax na Abou Nguer ànd ak benn xaritam bu tudd Malick Sarr ñu rencontré Sidi Mouhamed Mbaye rond-point bi nekk Mermoz mu compté liquide du chèque de liquide 10 millions jox Sidi Mouhamed Mbaye génne clé. kan moo ko compté Abou Nguer. waaw Abou moo décaissé 10 millions jox ko. waaw te kenn xamul Abou fu mu jëlee 10 millions. seen gars yi man jàpp naa ne ki ko c'est un haut responsable de Benno Bokk Yaakaar mais lu ma téyewul preuve du ma ci wax moo tax turam du ma ko wax. d'accord mais ce n'est pas Doro Gueye léegi ba mu compté jox ko sonn na de Doro li ñu koy tudd ci mbir yi bari na de. je ne le connais pas am na benn waay sax ju ma ne yow moom yaa ngi défendre Doro Gueye benn waay bu tudd rebelle bi mais man xaw ma Doro Gueye musuma gis Doro Gueye musuma tegante doomu ndey sama xarit Cheikh Mbacke Gadiaga la. Cheikh Mbacke xam Cheikh naa Mbacke ko dafa dem Paris kon xam naa ko ànd ak Doro. waaw kon xam naa ko démb woon na ma wax bay gal. mënoon naa ne. daa ma Doro yoon newu ci ma ne ko Cheikh Mbacke comme nekkoo fi kay mu bàyyi ba nga ñëw rek. waaw Cheikh Mbacke moom sunu xarit vraiment mais day am benn waaye dafa toog ci xaw ma lan Pape Cheikh Sow rebelle bi ne woy yow da ngay défendre Doro Gueye man défendre ma kenn je ne connais pas Doro Gueye ni d'Adam ni d'Ève musuma koo jox loxo musuma koo jàkk bët foog naa benn photo bii wala xaw ma beneen laa mës a tiim xaw ma kuy Doro Gueye. d'accord mais effectivement ñoom ñi nga xamante ne mooy les comploteurs de l'affaire Sweet Beauté ñoom kenn ci ñoom responsable APR Benno Bokk Yaakaar dafa am document bu may xaar bu ma ko téyee damay jox turam mu leer ràññ mais comme que yoraguma boobu preuve du ma tudd turam kooku moom moo jox Abou Nguer 10 millions yi pour mu dem récupérer la fameuse vidéo alors bi Sidi Mouhamed Mbaye génne jox clé Abou Nguer xam na ne andiwul ordinateur mu ne ko non yow xam nga ma affaire yooyu noonu du ma kii bon
pour moom xam naa vidéo bu mu koy jox par téléphone la wala dara mu jox ko ci clé Abou ba mu demee ba yegg ca këram dugal clé ba fekk fa dara booy sax nee na xam naa waroon na ko faa defal ay son Yandé Codou Sène wala ay séeréer mais dara newul ci clé ba saa waay porter plainte au niveau de la session de recherche Sidi Mouhamed Mbaye mais loolu lan lay firndeel Penda Badji Sidi Mouhamed Mbaye jàpp naa ne moom moo nekk au cœur de ce complot là Adji Sarr bu yeggee ci bokk na ci ñi ko njëkk a gën a poussé Sidi Mouhamed Mbaye mii waaw Sidi Mouhamed Mbaye moo ne Adji Sarr wutil ay preuve di ànd ak moom di concocter ñuy dem xawma résidence lan di ko andil ay lekk ak nangam Sidi Mouhamed Mbaye et au début jusqu'au dépôt de plainte processus bi yëpp Sidi Mouhamed Mbaye est là. ah Sidi Ahmed Mbaye animu. Sidi Ahmed Mbaye moomu bu dee kooku moom moo dem ba amul tarfatal ay nit ci Ousmane Sonko bay jaay clé bu vide 10 millions ça veut dire que ci caaxaan képp lañ nekk. léegi Sidi Ahmed Mbaye animu mu ngi ci réew mi. d'accord mu ngi ci réew mi. oui léegi leneen li mooy ne gis nga ñoom ñu bëri ñuy woowee seen bopp ay xawma lan défenseur de Adji Sarr daal dañoo bëggoon coûte que coûte am vidéo Ousmane Sonko ci 31 décembre bii passé ba muy woote conseil casserole ñoom dañ ne woon jar na lu ne moyen bu ne dinañ ko déployer pour am vidéo Ousmane Sonko bi 31 décembre ba jotee dara amuñu ko alors des gens yoo xamante ne pare nañ pour mettre des centaines de millions pour am vidéo contre Ousmane Sonko. te mënuñoo am dara ça veut dire que ni dara yoruñu ko contre Ousmane Sonko. Pa Moussa loolu dinañ ci vidéo ñëwaat amul dara amul ci dossier bii nii. Sidi Mouhamed Mbaye bu demee bay teg di li joxe clé bu vide ça veut dire que ni Sidi Mouhamed Mbaye bu amul keneen ku défendre Adji Sarr da nga cee fekk Sidi Ahmed. ñoom ñëpp. mbir bi nag ay avocat Adji Sarr Ousmane Sonko déposé nañu recours foofee ca cour suprême pour ñu annuler procès bi. oui mais. débat bi ñaar la de nekkul pas Moussa kese de. non je sais mais xam nga moom point bu mu taxaw ni moom moo ci am ay révélation yoo xam naa ne xamoo ci non mais li mu wax nii yëpp c'est fondé sur rien du tout. waaw moom fi mu taxaw nii moom moo ci am révélation mais dinañ ci ñëw rek am sa gis-gis balaa ñu tëj. li ma bëgg a wax mooy. Sidi Mouhamed Mbaye mu ngi ci dëkk bi génnul Sénégal il est là Sidi Mouhamed Mbaye démb woo na Abdou Nguer mii Sidi Mouhamed Mbaye WhatsApp am mi ngi dox lan moo tere ki nga xamante ne parce que Abdou Nguer ba muy porter plainte Sidi Mouhamed Mbaye la porter plainte waxul ne diw moo ma jox waxul ne que sama xaalis laa bëgg mu delloo ma. ay la yéwén pourquoi Sidi Mouhamed Mbaye est toujours dans la nature lu tax interpellé wuñ Sidi Mouhamed boobu ba léegi. cette guéguerre là bi nga xamante ne moo nekk ci biir ñi nga xamante ne ñoom ay souteneurs Adji Sarr ci fan yu néew di nga ci dégg yu gën a garaaw. d'accord parce que ñoom ci seen bopp. ña ngay rayante Adji Sarr actuellement où je parle ñu ngi naan Adji Sarr est dans de bonnes conditions elle n'est pas dans de bonnes conditions. fu mu nekk Adji Sarr. la mu doon soxla ba léegi mu ngi koy continuer soxla am na démb ku mu waxal dis koy soxla. te autour de Adji Sarr am na ci ñoo xamante ne enrichir nañ ba génn réew bi ñoom ba génn ci dossier ba. d'accord am na ñoo xamante ne ba léegi ñu ngi ci kaw. waxtu bi jeex na Pa Moussa dinañ ci ñëwaat ci yeneen plateau. et puis la pauvre Adji Sarr vraiment encore une fois kii nii xanaa duñ ko dimbali boo ay magum jëmb téye benn dossier boo xamante ne waaye di ci enrichir di ci jël ay millions ça à des niveaux insoupçonnés ay ministres. taxaw di déployer des millions. ci loo xamante ne amul vidéo amul. Ndoye ban réaction nga ciy def rapidement. Pa Moussa yow chroniqueur nga. ah chroniqueur nga. c'est quoi cette question. non mais laaj. day def ay investigation tout le temps moom day dem di wëri di gëstu. mën ngaa jënd carte Pastef vraiment tu es un défenseur de du parti Pastef. oui mais sa réaction par rapport. voilà man li ma siy wax non sa réaction vite fait Ndoye temps bi jeex na bu yàgg may xaabaabal. yow en fait li nga fi posé yëpp man en fait je ne suis pas venu pour ce débat bi. waaw wax say faits divers. waaw moo tax nag. non xaaral ma rek moo tax sonaluma la ci. parce que en fait soo jëlee faits divers. soo jëlee non ci affaire Pape Ndiaye bi da nga ne xamoo ci waxoo ci. mais pourquoi fii foog nga wax. waaw may ma rek. faits divers da ngay bàyyi mu jàll wax plus de 5 minutes ma lay déglu. oui non faits divers la. Pa Moussa ñu may ko daane parce que temps bi jeex na. oui ma yeggee non ñoom bi porte plainte bi amoon waa Benno dañ ñëwoon duñ ci wax. waaw d'accord mais ñu may ko muy di ci gis-gisam rapidement ñu soo jëlee tey faits divers yi noonu di ko linké le régime wala le gouvernement wala des hauts responsables de ce pays. ki jox 10 millions yi si Abdou Nguer. tuddal turam ci gars yi la bokk. tuddal turam xam nga ko doo ko wax. non xam nga li tax waxuma ko man wax naa la ko clairement. non déedéet bu fekkee am nga ay preuves. waaw mais diw moo ko joxe. oui en fait waaw sa gis-gis rapidement oui. faits divers yi wax yëpp di ko linké ak pouvoir bi
ne diw moo nekk si ginnaaw diw moo nekk si ginnaaw man leen laa la si wax sànq fii bi ñuy démarrer cette émission bi dama ne la l'affaire Adji Sarr au début on parlait de complot. mais complot non xaaral complot mooy koo xam ne dañ laa jëlee sa kër yóbbu la. déedéet yow mën nañ la fekk fii comploté la. non dégg nga non dama ne la. fii nii mën nañ la fay fekk comploté la dama ne ku ñu jëlee sa fii mën nañ ma fay fekk comploté ma bare mais bu ñu demee tey jii ba ñi nga xamante ne non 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 j'ai eu la courtoisie dañuy décaissé ay 10 millions pour ay vidéo non dama ne loolu en fait man dugguma si débat vidéo am na wala amul non amul si duggee da nga daanu de si la laa lay wax man li nga xam man loolu laa gëm affaire Adji Sarr c'est un fait divers man ku ko tuddee complot tey ba jël une partie de cette jeunesse di leen manipuler dañ kaa traité pour mu dem élection. kooku moo jógee këram Adji Sarr seen waxtaan kooku moo jógee këram dem ba Sweet Beauté kenn yóbbu ko fa. kenn woo ko téléphone ne am nga rendez-vous xaaral rek benn ngi noonu. benn bari si mën na yuuxu léegi ne. deuxième chose li may wax si affaire bi deuxième chose bi may wax si affaire bi. deuxième chose bi nga siy wax. mbir mi dem na si yoon. investigation am na dem na si yoon. ba tey mu ngi cour chambre criminelle du dëgg te bu fekkoon tey ay preuve amul. ku ko yóbbu chambre criminelle. noonu wax rek le juge d'instruction moom moo yóbbu dossier bi. nekkul chambre criminelle non defal nànk rek. chambre d'accusation la non defal nànk. Abdou dama lay dimbali rek. waaye bu ma dimbali soxla ma nga dimbali chambre d'accusation la ne newul chambre criminelle. non bàyyi ma yeggali. ah mais boo juumee duñ la. non bàyyi ma yeggali rek. kii am na lu mu bokk ak Macky. non dama ne la bañ ko leen gaañ. dama ne la ah dossier bi. def nañ instruction bu yóbbu ko. te là bu fekkoon tey ay preuves amuñu ko gëm naa dossier bi du yegg foofu parce que on a des hauts magistrats sérieux dans ce pays. mais fekkee woo ay procès criminel ñu relaxé nit ki. non xaaral daa jaar chambre d'accusation dimbali ma yow waxtu bi jeex na. oui am naa amul tey su procès amee lépp dina leer. d'accord li si des nag pour man nañ def la part des choses. en tout ce qui est fait divers ak li gën a am solo mooy si réew mi. d'accord li gën a am solo mooy si réew mi. un responsable de Benno Bokk Yaakaar. Pape Moussa waxtu bi waxtu bi jeex na tàkk non mais daanelal un responsable de Benno Bokk Yaakaar tu fais des accusations fausses. mais d'accord tu es d'accord encore parce que tey soo waxee turam non soo waxee turam non waxal turam. waaw mais Adji Sarr ñi ma wax turam rek da ngay accuser en fait lii lañuy wax diffamation en fait. d'accord diffamation contre qui diffamation non diffamation ça a été un plaisir de partager ce plateau ak yéen ñaar ñëpp Pape Moussa Sow chroniqueur juriste di ko remercier ci disponible dama ko remercier c'est parce que ci kër gi la bokk tey nag di remercier ki nga xamante ni moom moo di Oumar Ndoye nag a rappelé que ni moom mooy coordonnateur plateforme des cadres républicains de Pikine membre de la coalition Benno Bokk Yaakaar nekk également foofee ca DER n'est-ce pas donc di la remercier bu baax a baax dinañu yaatalaat ci yeneen jotaay xibaar di leen jox dig daje ci yeneen plateau d'ici là portez-vous bien jërë ngeen jëf